tan konelado kala hango andinelado majango andu allah ohana in islam kala jito andu islam arhato ali haydara ni ji ni seri ali bra amal pare ta ose a beninga obot achale ide ronkani ombo yara koide kampani sabu sate dine nelalo Miji mimunyan seri Lom na dobo nga lobani Darani do yimbe bonga Koina do dine habani Miji mimete ga cherno am Ko aruda de majjuda yadine Janji benelado Allah Kati benon tonelado Ina yona kongla serembe Ola nanelado Allah Kapido mamunelado Dietedo ali haidara Miji mitengo amjango Tumofeni emen imamu Kapido cherno malama Kala kando cherno laskama Nane alla noti notama Wannu fika fissuri De impe gimmo eleiti Dino doya de jomue Gaya wapu gangu yodani Selim gaberne imani Gombin lado dokado Gombin kahala kur'ana Raji miseri tali Neo Nintami aliyu Jamsudu bintu rasuli Fatima bintu rasuli Ende pulo Yalla na dem ci kanam Luma muna sede ci kanam bolum Sherif ngi ni tok Sherif ñepp la Nakte Allah kubar kep ku julite te ngay julit ci nga bok ya ko mo Sherif de bax na billahi wallahi tallahi defena ne moy waatu julit luma len di wax ni degguma ko luma tew la te fete tej na nit ko xamne dafa febaron suñu dekk moy ndiko fi pet ko yalla tax xaliss bu mu ci def nak duma ko wax ndax te alquran lepp am sutural waye xaliss bu tap la Sherif jakk yu mu tabax ci senegal ak guinée bissau ak mortani yalla ko xam day def yalla tax kep ko am dossier ci walu jakk nga yobul ko Sherif Sherif takoy tabax laaju la ci dara dudul nga ne yalla bax na lolou jikko Sherif so amé école ci kaw dossier nga jokko Sherif Sherif da ci tabax legui na mo ngi gën sawar ci ñaar lu démé ni dispensaire fayukay lu démé ni julli kay moy jakki lolou mën na ko sét Sherif lu mu def yeb suma len ko fi waxe ya xar na ne guddi bi dafa ñu ci fekete mom du ci jël kat lutax ma waxa
pour nek sédé ci luma pek motax ma jël sama imam bi comme ku jangal ku xam alcorane way defa soufé bopam lu alcorane wax mom la andal lolou quartier bi yépp mën na mako sédé muy imam simi cheikh denk na la imam si imam si denk na la cheikh cheikh sama jarbat denk na lolou la amone luma ci yokko ngén banax wa barakat salmina bandara be fo mi da yetta on mi da jaaro jani be mi yo mi hal jolfe jolfe am na la ban fe mi mi eto sal la jep ma ngi nuy bëkkay yépp di leen gërëm di leen sant et di leen balu ci togaay bu yagg bi di leen ñaanal tamit di leen ñaan aussi ñaan comme suñu mbokkay waxé El Hadj Maître Balo ak sama frère bi Moussa Diaw monsieur le maire fi alhamdoulillah ñu gëna barré di fi nek samay nijaay lañu ou bien samay cousin lañu ou bien samay tante lañu ou bien samay sœur lañu ñoo fi nek et ñep mboko la et islam bi tamit ñew teggu ci lolu kon mu gëna encore deugar defa am lo xamne dina ko wax tay fi barewuma ko wax bëgguma diko wax souvent mais tay il faut ma wax ko parce que sama mbokk yépp ñoo fi dajé pratiquement moy ñu bari ci sama mbokk yi toujours dañ may wax né ah nit ñi dañu dëgg né shérif dafa indi diiné bu bess toujours lool lañuy wax lool motax tay faut ma wax touti ci lool pour lan pour sama mbokk yi fi tew suba suñu dajé ak benen nit mu wax dara comme ça mu xam lan la koy mëna tontu lima jëk wax moy pour man shérif djulit bo gis djulit bo gis fu mu munta fetu fu mu munta nekk su de da fay wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah koku mo ngi bey suñu tol mam man lol la gëm kon koku ben et dama koy bëgg ñaar suma ko mëne dimbalé dama koy dimbalé parce que daf may dimbalé kon lolu motax man ci sama kanam jullit yépp ben lañ ci man lolu suñu waxé jullit mais su wéssé lolu amna suñu yenenti ak imam ali alayhi salam lum ñu jangal aussi mune nit li ñaari façon nit mo am moy ki nga xamne sa mbokkola ci diine ak ki nga xamne sa mbokkola ci mbiddeef nga xamne même su de julit comme yow mais sa mbokkola ci mbindeef kon lolu taxna suñu xamé lolu yaakarna doomu adama yo fuñu mën ta nek rek jamm rek moy nek fofu lolu war na nek base toujours bi nga xamne doomu adama bu nek war na ko def ci bopam li ñuy wax shia man shi'at la madhhab ahlul bayt ci shia la nek shia nak lu bare ñu ci wax wax lu bare ci shia li ñu jëk wax moy dañuy wax ne shi'ati gëmuñu yenente bi yi imam ali lañu gëm ou bien dañuy wax ne sax jibril shi'ati dañuy wax ne ci imam ali lañu ko yonne won mu joom mu dem ci yenente bi am yenen wax yu bare ñuy wax nonu wax yoyu nit bo am xel surtout bo am xol bu sel warul deglu wax yu mel non parce que jibril ki nga xamne mom la yalla wolu mom lañu tuddé al amin
té ku xam rek ko défandu ko ak xélam rek xamna né yalla du yonni koy joom yalla yonne jibril mom mu ñew mo joom ñu yonne ko ci xalé bu am 8 ans mu jël yobante bobu mu yob ko ci ko xamné amna 45 40 xam nga lolu xel waru ko nang légui lima bëgg wax fi moy julliti aduna yëpp d'accord nañu ci ndé ci yalla kennal julliti aduna yëpp d'accord nañu yenenti yëpp yalla mo leen yoon julliti aduna yëpp d'accord nañu né alquran bi mom lañu jang amérique mom lañu jang inde mom lañu jang afrique ben alquran d'accord nañu né su wéru koor ñëwé dañu wara wor 30 jours yi julliti yëpp d'accord nañu lañu wara julli juroomi waxtu yi so amé possibilité da nga wara dem aji so amé li nga wara indi zakat da nga ko wara dënd lolu ben julliti wéddu ko kon lan moy wuté indi problème yi ak groupe yi ñu wax ni ñu wax li liko gëna indi moy bëgg aduna ak xéccu nguur ak pouvoir lolu rek moko indi su da yow na djublu ci sa mbokk doomu adama comme yow mu wax ashhadu an la ilaha illallah mu wax ashhadu anna muhammadar rasulullah mu ngi julli juroom waqti mu ngi wor mu ngi dem aji makka mu ngi jang alquran comme yow nga wax ne koku yefer la lolu bëgg na vraiment nit ñi mbokk yi xamne lolu dañ ko wara dënd ci suñu xel yi ci suñu kër yi ci suñu xalaat yi ñu dënd ko ci lolu ñu xamne ñun ñep ay mbokk lañ lan moy shia shia moy lan moy ki nga xamne defa nek partisan xawma partisan lañ ko wax ci wolof farando lolu moy shia shi'atu ali moy ñi nga xamne dañu farando imamu ali lolu moy shia te shia ñew na ci ay baat yu bare ci bare ci alquran wa inna min shi'atihi ibrahim hada min shi'atihi hada min aduwihi kon bare na ci alquran fu ñu indi baat bobu pour décrire ni rek ki ci li la bokk ki ci li la bokk te kalima shi'a kon commencé wul ak fi ci suñu yenen ta sax dafa commencé depuis annabi ibrahim depuis sax muhammad on dendo ye edono dagol tanun ne la do to karbala dem pam te ten sautu dine labbay ga husain koni dendo ye tanun ne la do to karbala de ban te ten saudu dine labbay ga ya husain alal husain salati wa alal salami alal husain salati wa alal salami ahsanta sant dara ngeen def legui lan moy indi tay ñaari groupe yi nga xamne ñi dañu leen wax ahlu sunna wal jamaa ñi ñu wax leen shia ñaari groupe yu mag joy mo nek ci aduna bi tay ñi dañu ne après bu yenente bi mu joge ci aduna bi dañu wax ne dañuy top sahaba yi ñi nga xamne ñoo nekkon ak yenente bi ñi dañu wax ne ñun dañuy top wa kër yenente bi ku nekk amna lu mu tek lu mu def ku nekk waxul nonu rek ou bien topul nonu rek mais dafa am fu mu tek loolu ñi nga xamne dañu tek top bi ci sahaba yi ñoo yore won ngor yi ñom ñoo indi fi islam bi ñun ñu bokk ci groupe bobu rek jeexna legi su nit waxe man ci lilan deglu ko rek ta
parce que man toujours dama koy wax yenente bi nga xamne mom la yalla jëk yonne ci doomu adama moy xelam parce que dine l'islam bon sens c'est le bon sens moy dine l'islam ñun lan mo tax ñu nek shia lan ñu tax ñu top wa kër yenente bi muhammad sallalahu alayhi wasallam allahumma salli ala muhammad wa ala muhammad yalla mo tax ñu top ko parce que ci alquran yalla dafa wax fala uqsimu bimawaqi'in nujum wa innahu laqasamun law ta'lamuna 'azim innahu laqur'anun karim fi kitabin maknunin la yamassuhu illa al-mutahharu sayyidina muhammad ñu ne da nga fi ñew mané bo fi ñewé dina wax ci sama budé ñaari baat ko koy borom tayyaman bi wa an tabaruk bi ismi wala tabi fi sayin tariqa rasmi faqad khasama al mawla law khair khasmi taraka ila sabi tibaq bi ismi faqad khasrata amlaka wa tajallati taraka yonen yer na ñu ne fa mu jom boba samam la yalla wo ni ko kay nga ganema dana ibal jibril muy indi koor moy wor gi ni wor yalla ni samam dana ibal jibril muy indi aj moy aju mak yalla ni muhammad dana ibal jibril muy indi jiar moy xere badar samam ak xex badar bil islam la taxaw ku weddi jangal li la fi quraish li la wala fi yagi tudda samam quraish nar yagi julli ci samam li la fi siri julli ci samam relatu tuba bi julli ci samam sitay sosay julli ci samam wa sayfi bali julli ci samam fal ya bu do tukulor yagi julli samam rabbat law bi julli samam bayti bamari julli samam atamum jolay julli samam wa amanam ñoo min kay min khawfin khatir ko julli samam sayidina muhammad moy samam كيف ترخار خيك الانبياء يا سمامة ولا تاسما انت مصباح كل فضل فمات دور الى ثوبك لا تو شريف نيونال دوبنا لا واي بال ماك amul ko bo pare nga ñaanal ma ñaanal mbolam inshallah ma nga feto ba bi defa nek terre bi nga xamne bu reuy bu mag c'est un livre codé mune terre bi dañ ko codé mu jox ñu ci alcorane profil ñi nga xamne ñom ñoo mëna décoder alcorane bi pour interpréter le alcorane mu ñu expliquer ko doomu adamay parce que alcorane li ñu surtout wara xam moy alquran bu mu wacce makka ci arab yi amon na lu upp 300 tribu ñom ñep dañuy wax arab dañuy utiliser les mêmes mots qui ne signifie pas la même chose exemple bima len mëna jox bu leer tej so jale jelonté ben libanais nga tok loko fi nga jël ben marocain nga indi ko fi ñom ñep ay arab la waye duñu déggo il faut ñu wax français pour ñu mëna communiquer kon quran mënul ñew rek wacce makka rek ku nekk arab rek wax ne man suma jangé alquran rek dina ko comprendre dedet dafa am ñi nga xamné ñoo wara expliquer alquran ñoñu nak yalla néna ne ñoy al mutahharun ñi nga xamné yalla defal len label lab set yalla defal len purifier d'une purification parfaite mune ñooñu ñoy mëna interpréter expliquer le coran ñooñu ñoy ñan al mutahharun la yalla wax yalla dafa delu ci al coran mune inna ma yuridu allah li yudhhiba ankum ar-rijsa ahla al bayt wa yutahhirakum tathhira legi fi la bëggoon ñew yalla dafa ne al coran bi ñi nga xamne ñokoy mëna féré expliquer nit yi moy wa kër yenent bi ñi nga xamne ño nekkon ci bir kër gi fekk ay xalé nañu fekk sen bop dara duggul ci bop bi yenent bi su joté révélation ay bu su wacce yenent bi xalé yoy ñu mémoriser ay bi
ñu xam aya bi ndax goudé ndax bëcc ak la wacc li tax mu wacc ci kan la wacc pour lan mu wacc ñu mémoriser ko ñu togaat ba benen verset ñëwaat nonu nonu bañu mémoriser alcorane bi yépp xam interprétation alcorane bi yépp yenent bi bëss bu mu démé ñoñu ñoo mëna expliquer alcorane bi doomu adama way lolu commencé wul ak suñu yenent depuis adam suñu baye adam be jaar ci Nuh jaar ci Ibrahim jaar ci Musa jaar ci Isa be ci suñu yenent Muhammad yalla musul yonni yenent te tanal ko 12 apôtres itnay ashara naqiba 12 apôtres c'est-à-dire ñooñu ki da fay dañuy nek ci bir famille prophète ci deretu prophète bi mom mo len di xamal alcorane message bi mu am prophète bi su démé ñooñu ñoy expliquer nit ñi l'islam bi té lolu dalil bi dafa leer nañ parce que yalla dafa né ñom rek ñoo mëna féré alcorane bi parce que néna al mutahharun ñom ñoko mëna féré mu delu swat mo né al mutahharun moy ahlul bayt انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس اهل البيت ويطهركم تطهيرا ويمل فوف دا واخ لولو بباري مو دلوسي مو ني القران بينا داما كوي ني كوي دونو موي انكور المطهرون موي ني نيكون تي بير كارجان محمد صلى الله عليه وسلم واورثنا الكتاب الذين اصطفينا يالا ньоญو ньо دون اصطفينا wa taharna nafsu shay nafsu kalb mu delu ci wat muné légui yeen juliti ñaanuma len dara ludut qulla as'alukum alayhi ajran illa mawaddata fil qurba la djuma len dara yeen juliti ludut ngeen bogal ma ngeen topal ma wa keur yenente bi muhammad sallallahu alaihi wasallam salawat ala muhammad wa ali muhammad fi nak senegal dafa jafé wax lolu parce que so waxé wa keur yenen te bi rek ñu yaakar ni ay ñom ñun sherif yi fi nek dedet ñoo d'accord ci wa keur yenen bi lañ bok way ñi nga xamné yalla wax na né ñom ñoo mëna firi alquran ñi nga xamné yalla wax na lolu dañ ñu denk ñoñu ñu bëggal ñu topalé ils sont au nombre de 12 c'est tout moy les 12 imams infaillible moy imam ali après imam ali moy imam al hasan après imam al hasan moy imam hussein alayhi salam be dem ci imam ali te suñu xolé imam ali ki nga xamné ñoon ñi nga xamné dañ ñuy wax shia ñi xamné ñun koku lañu top alquran mo tax ñu top ko yemul ci alquran nañu delu ci alhadith hadith yenent yeb ci tere yeb même ci suñu tere fi tere bo ubbe rek da ngay fekk yenent bi mu ne ana madinatul ilmi wa ali babuha man may neegu xam xam ali moy buntu bi legi so bugge xam dara so bugge dogu ci bir neek xana nga jaar ci buntu bi so deful lo rek kon nga def comme ni santambalé ni def rek nga jaar ci fenêtre hein so bugué rek am xam xam il faut nga jaar ci buntu bi yenentou bi moné ana madinatul ilmi wa ali je suis la cité de la connaissance ali en est la porte mais yemul fofu yenentou bi dafa dem moné ali minni bi manzilati harun min musa illa annahu la nabiyya ba'di ali dafa melni ci man ni kha harun melon ak nabi musa a part que amatul yenent après mo kon yenent bi moñu wonne dañu wara top imam ali way yemul fofu xamna limay wax ni imam so ko xole bu bax yow ding ko xam parce que yalla dafa wax ne ci alquran وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهدي الظالمون صلوات على محمد وآل محمد اللهم
verset bobu rek doyna bobu sax suñ ko waxe rek bobu doyna ci wax bi parce que yalla defa éprouver xawma nan lañ wax éprouver test defa natou ibrahim mo gis ne ibrahim gem gomam bi defa deugar defa gem ba mu deugar wi lan la def defa ne ibrahim inna ja'aluka imama legi ma ngi lay def imam waaw mais ibrahim mu ngi nekkone yenen mu ngi nekkone khalilullah kana nabiyullah wa kana rasulullah garab yoyep amon nak nekkone na yenen nek nabi nek kharitu yalla ndekete yo amna benen grade fofu tek fek amul bob moy imama yalla nek man decide na def la imam mune yalla wa ma ngi ñaan aussi nga def ko sa pour sama dom yi yalla ne ko dedet du deme non la yanan wahdi zalim ko xamne musna togn musna djum musna trahir xawma na war musna war koku munu nek imam munu nek sama khalifa ci souf terre bi man yalla legi lolou fi bëgg na ñu xol ko bu baax yalla neena ko xamne musna wor musna djoum mënul nek imam way ñun suñu xolé fi ci sénégal tay ñom ñi ñoo gëna xam lool suñu la naré nommé ci ben poste bu am important première chose lu la wax lan la casier judiciaire dang koy indi après même benen encore le certificat indi ko li tax parce que dañu wara xol ndax yow musulo djoum wala musulo war pourtant suñu gissene yow mus nga def djoum te ñu tejj la suñu la tejje be nga genn kay yow fay nga be pare amatul problème waye duñ la jox poste li tax lolu parce que ku musa djoum ku djoum mën na djoumat ku war mën na warat encore celui qui trahit il peut retrahir encore et celui qui se trompe il peut se retromper encore ku nek ci situation bobu mënul nek khalifa yenet mënul nek khalifa yalla ci souf bi legui nak imam yoy yi may wax 12 imam yi bokul ak imam quartier de dede imam quartier mom moy jité jakam bi julli nit ñi dimbalé nit ñi ñuy défaré ci dina waye imam 12 imam yi may wax moy ñoy représentant de Dieu sur terre c'est la référence c'est le modèle pour l'humanité parce que l'humanité a besoin d'un guide d'un modèle et modèle bobu warul nek une personne simple un prophète un imam un guide un représentant de Dieu doit être infaillible, parfait et infaillible. C'est-à-dire, sammukat, sammukat, warna xam bu baax Allah bi fi nga xamne fofu lay sam su de su do lolu rek su xamul Allah bi su rere rek mom ak limu sam yeb ngay rere lolu motax suñu d'accordé ne ki nga xamne musna djoum munul nek khalif munul nek imam qui a représenté Dieu. Maintenant, nous sommes tous nous ñëpp fi en tant que djulit ñu xol kan ci sahaba yenenti ñom ñëpp ñun sahaba yenenti yëpp fi lañ leen tek waye nak bëgg ak def li ñu xamne li nga xamne dañuy wax ne xol dégg fan la nek ñu top ko def recherche xam vérité fan la nek ñaar légui nañ ñu woon rek kenn ci ñoom ko xamne musul sujudal sanam ko xamne tobul ko xamne musul def erreur ko xamne musul sul domam bu jigen bu juddo non lañ dan def nañ mako wol amul ben rek mo kenn rek mo am ko xamne musul def lolu yep musul sujudal kharam moy imam ali lolu ko tax ñu wax ko karramallahu wajhahu allahumma salli ala muhammad waye mul fofu
yenent bi bu mo amé dom yu gor et ñom ñep ñu fatu ma bayam Abu Talib moy rakku papam awuma ko papam defa jabaram defa nek ki ambu defa am mune jabaram man dal dama bëgg su doy xalé bi su juddo mu nek gor ñu jox ko Muhammad ñu jox ko Muhammad ñu d'accord ci lool koku jabar Abu Talib dafa nekkon tante yonent bi Muhammad yonent bi say ñewon pour nuy tantam xalé bi ci bir yaayam dafa don jog taxaw forcé yaayam pour mu jogal yonent bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam allahumma salli ala Muhammad ñun loolu lañu gëm après ñu delu ñu wax na ñun gëmu ñu yonent bi Imam Ali lañu do légi koku Imam Ali bi may wax ni bu mu juddo mu ngi juddo ci bir kaaba bi aduna bu mu commencer be tay fu ñu nek ben nit mo juddo ci bir kaaba bi moy Imam Ali te koku sunnit ak shi'it ak historien indépendant yeb d'accord nañ ci nan la juddo fofu la diverge ñi ne yaayam ki affaire bu mu ko jelle pour am dom kaaba bi dafa ubeku mu dubbu ñi neena dede dañu ubi kaaba bi duggal wa ñep d'accord nañ ci bir kaaba bi sa juddu bu mu juddo dañ ko jox yenente bi moko sang wa tanabba c'est à dire la prédit pour prédire mune xale bi man ma koy sang tay waye man bes buma gañu man ki xale bi momay sang te lolou mo am affaire bi yemul fofu Imam Ali bi dafa juddu ci bir neegu yalla mu juddo rek ñu jox ko yenentu yalla yenentu bobu yar ko ci bir neega mu nekk ci bir keer gi ci bir neeg gi Jibril su ñewé indi message ci yenentu bi daf koy romb ci buntu bi ñew ci yenente bi daf koy rombat ci buntu bi def salawat ala muhammad wa ali muhammad allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad imam ali mu ngi joddo ci bir kaaba bi ci neegu yalla mu ngi yaro ci deegu yenente bi muhammad sallallahu alaihi wasallam ñu ngi ko ray ci bir mihrab mu ngi julli ci bir jakk li moy dund imam ali mom mo amone casier judiciaire bu vierge mom mo amone certificat de mon massacre lolou motax man cherif ak ñeneen ñu top waye nak man pour nit ñi xamne li tax may top madhhab ahlul bayt madhhab shia c'est que man dama nek tidiane sama papa nek khalif bu ñi nga xamne ñu fi gëna bari xamnañu ko parce que suñu wax dakar madina gounass tay ñep xamna ne sama papa mo jëk gor garab fofu mu ne fi lañuy ñëw ni fofu may sama papa man amna 7 fois taqdim ci tariqa tijani kon man liñuy jang fi ci dara yi dama ko jang ba paré dem jangat après j'ai eu le temps de comparer légui suma ñëwaaté fi ñu ne shérif indina lu bess dédé madhhab ahlul bayt la fi indi te bobu rek mo nekkon tan yenente bi tan khilafa abubakar tan khilafa umar bobu rek mo fa nekkon 2 siècles ñaari témèr at amul won yenen madhhab bi ñu top fi yépp après lañu len créé waye madhhab ahlul bayt rek mo am kon lolu moy madhhab shia légui pour sama mbokk yi ngeen xamné suba su nit waxe shérif dafa indi lu bess indi wuma lu bess dama bay fi fekk fi mag fi ci lu bax ma dem gis lenen lu bax ma jël lolu indi ko tek ko ci li bax li fi nek jeex salawat ala muhammad allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad ali ko ba shérif ko gando la Dina Muhammadu o bawo yimbe la Dina Muhammadu galeba
Sénégal luñu bañ ñu def ñuko mom lañu nangu ñu def ko yenente bi liñu bañ ñu def ñuko lolu lañu nangu ñu def ko yenente bi ak wa kërëm parce que yeen ñepp xam ngeen ni neegu diiné yi nek fi Sénégal yépp talibé musul nek fofu khalif yenente bi mu gañu mu bay ñent rek ñi nga xamné domam bi Fatima Zahra mu baye domam bi Imam Ali Goro mu baye setam yi Al Hassan ak Hussein fi xamna ne ya ke de ay ulama da ñu am bare xam xam ay serigne ak ñu am xam xam intellectuel ñu fi nek mais ñom ñep xam nañ le kenn ci ñom fi tay mënul même su de nek na milliardaire mënul jël billet avion wax ne damay dem tay ziyare kabru Fatima Zahra munu nek lutax julit bu nek warna xam lan mo tax li tax xamuñu kabru Fatima Zahra te est ce que lolu c'est normal si c'est pas normal essayons de comprendre li tax xamuñu ben ñaar Imam Ali dañ ko ray légi la ko wax ci jakk Imam Hassan dañu ko posané ñu rek Imam Hussein dañu ko dag baat bi Karbala dindi yaram yeb ci sahara rey domami 72 fami ci fami yenen bi lañu rey fop del ay dom yenen te ay setam sabay xawma lañu wax def len ay jam yop len ba siri fu xex bi am légui ni lol motax fofu amul jam dëkk fofu yépp dëkk arab yi du am jàmm depuis jour boobu bu ñu daggee bopp Imam Hussein ba léegi jàmm amul foofu waaye question bi ma xam ne moom lay jeexale parce que maa ngi xool fii ay kanam xam naa ne c' est des intellectuels xam naa ne ay borom xam-xam lañu maa ngi leen laajte bugg naa aussi su ngeen demee ku nekk ci këram guddi na laajte boppam question yi may posé fii nan la suñu yenent bi mu dem rek Fatima Zahra ñu rey ko ñu def ko foo xam ne kenn xamul fan lañ ko sóol loolu julit bu nekk war na ko def recherche ba xam lan la soo xamee loolu rek après di nga gis yoon vérité dëkk fu mu nekk yenent bi gaañu rek ñu jël Imam Ali rey ko yenent bi gaañu ñu jël Al Hassan ñu rey ko yenent bi gaañu ñu jël Al Hussein ñu rey ñu jeexal li mu bàyyi nit léegi beneen question bi mooy ñan ñoo rey ñooñu du chrétien du juif du yéefar c'est pas un athée kan ñi nga xam ne dañu wax ne ay sahaba lañ ñoom ñoo rey ñooñu léegi jullit bu nekk dafa war a xalaat ñooñu d' abord ñan ñoo rey ñooñu li tax ñu rey leen ak ban rôle lañu joué ci islam bi nga xam ne moom lañu topp tey loolu kon jullit bu nekk war na seetaat loolu soo ko xoolee rek di nga xam ndax yow yaa ngi topp yenent bi ou bien yaa ngi topp ñi nga xam ne ñoo reyoon famille yenent bi
djel islam bi tek ko comme nguur pour gouverner ñu bare ci ñun fi ñu ngi sonal sen bop di yaakar ne ñu ngi jaamu yalla tek ni ñuy jaame yalla ak li ñuy def yeb ñoñu arab bi fofu rek ñoko tek fi ci suñu kaw waye nekul li nga xamne mom lay suñu yenente indi ci yalla lolu jollit mu nek war nak setan man ci li lay jéxalé sama waxtaan li jollit bu dem rek na nga xalat lolu Fatima Zahra fan lañu ko sul Fatima Zahra wali yutunde o tajira do nuru ji nuru muhammadu Sagrado nuru ji nuru muhammadu Olele Fatima Awriye lauru nuru Yawriye tegu al-sani Bebinde Fatima Sharifabe tegdube Al-Hasan Mujtaba Hussein Karbala Olele Fatima Awriye lauru nuru Yawriye tegu al-sani sante sama nijaay yi nga xamne ñoma fi wo ak sama mbokk yi fi ñew yépp sama ko jollit yi fi ñew yépp di len gërëm di len sante e di ñaan yalla insha allah mu may ñepp wërgu yaram jox du fan obbe warzak yi yépp insha allah bismillahi muhammad wa ali muhammad allahumma salli ala muhammad wa Muhammad ñu leen ñu ko nek turam ak santam ñaan jamm yalla nek ci yeen ñu ngi nuyu sarif ak ñu andal de rap ñu teewayam fi ci unité de teeway bo xamne daana be dund nit preer mu jëmele ko fulee ndax wax yi mu wax fi wax yoo xam ne daana ñu bari xamewuñu affaire bi ni la demee kon nag ubbite bu mu indi du ubbi waa quartier yi ba seen xel mën a dal ñaan yàlla rek yàlla ko yàlla fay tiyaaba boobu bi jaay Mohamed sallallahu alayhi wa sallam li ci des mooy ñuy sant sunu mbokk Abdourahmane Diaw ci taxawaayam ci quartier bi ci melokaanam ci diine yàlla bi ñu ngi koy santee ci baax ñaan yàlla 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 ko dolli di jaay Mohamed sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi dëkk daal ci sañu waay sabab boo xam ne moom moo tax nga sabablu ba nga ñëw fii ak wax bu nga wax boo xam ne day ubbi nit yi nit yoo xam ne dañu réeroon am bu ñu xamul te daanaka loolu daal ñu ngi la ci sant di sant yàlla ndax mbir yooyu daanak ñëwoon na sax sunu quartier bi wax dëgg yàlla moo tax nag ñàkk xam lu bari moo tax ak buñ ci sori kon nag ñaan ci yàlla rek taxawaay bi nga taxaw yàlla na ko yàlla yàggal ngay ñëw fii ci quartier bi di benn di ñaar ñett di jaay Mohamed sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina Mohamed wa sallam. Maa ngi vraiment gërëm ñëpp ñi koy teew yëpp di leen gërëm di leen sant léegi dama bëggoon incha allah ñun ñëpp ñu booloo ñu def ñaan ki am soxla yàlla dimbale ñu ñun ñëpp ak toogaay bi fi nekk yàlla fajal ñu soxla yooyu yëpp incha allah bi jaahi nabi wa sahbi léegi dañuy def fatiha ma salawaat allahumma salli ala Angal wilayah adi
Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar,
dan e jomamun Allahu gogamu gogadan serebo alego jernamen Qur'ana Allah nabeldini manantaro Allah yurmini Allahu gogamu gogadan serebo alego jernamen Qur'ana Allah nabeldini manantaro Allah yurmini Allahu gogamu gogadan serebo alego jernamen Allahu neldi Muhammadu Qur'ana la da'o jillata Allahu gogamu gogadan serebo Allahu nildi Muhammadu Qur'an la do'o jillata Allahu gogamu gogadan serebo alego jernamen Ahlul bayti Muhammadu Qur'an la bebe tunata Allahu gogamu gogadan serebo alego jernamen Ahlul bayti Muhammadu Qur'an la bebe tunata Allahu gogamu gogadan serebo alego jernamen Al-mudama Hasanaini na beno doftima Allahu gogamu gogadan serebo alego jernamen Al-mudema dono kewini Hasanaini na beno doftima Allahu gogamu gogadan serebo alego jernamen Hadaluji cherno to Hasanai Bataki nande afamata Allahu gogamu gogadan serebo alego jernamen Hadaluji cherno to Hasanai Bataki nande afamata Allahu gogamu gogadan serebo Allahu hadaru ya uribe nan debe famata Allahu gogamu gogadan serebo alego jernamen Al-mutakin hadaru uribe nan debe famata Allahu gogamu gogadan serebo alego jernamen Al-mutakin judanan sabu hebde du'a jernamen Allahu gogamu gogadan serebo alego jernamen Al-mutakin judanan sabu hebde du'a jernamen Allahu gogamu Allahu gogamu gogadan serebo alego jernamen Allahu gogamu